ba tey jii saa su nekk ñu wax ko waxaat ko sëriñ bi ñi ko jàppoon yóbbu ko mënuñu laa wax lu mu def ba tey jii waxuma laa lu mu leen def te bu tooñ dee am ñoo ko war a tooñ ndax ñoo jóge woon seenum réew di taxawaalu ba ak Sénégal def defin woo ma leen wax boole ñi leen doon jaaxal bañ rayante ñoom ci seen biir ndax dañoo amoon doole te amuñu xel ba mu des ay benn ñu faagaagal leen ñoom toog fi ñoom léegi nag fu dara yëngooti ñu ne kooku lu mu ko yëngale ak lu tax mu yëngal ko waaw sëñ bi ku fekk nit këram ak i bokkam ak i njabootam ay doomam ak i soxnaam nga ne ko li ngay yëngal lu mu xanaa foofu la maandoo di ki tàmbalee waaye di fab di fab nit ñi di leen yóbbu ñii ñu rey leen ñii ñu sànk leen ba kenn gisatu leen ñii ñu découragé leen ba kenn waxatul lam doon wax loola moo ca boole sëriñ bi bokk yi moo ne sëriñ bi mënoon na bu demee ba ñëw nga damay fayu te bu doon fayu